asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mas gannaaw bi ñu nuyoo téléspectateurs yi donc nuyu Sénégal yépp ñaanal leen jàmm vraiment ñu ngi kontaan bu baax ci invitation bi nga xamante ne defal nga ñu ko vraiment muy opportunité pour ñun pour la première fois donc ñu toog ci li nga xam ne moom mooy plateau télé bu ci mel ni Walfadjri la voix des sans voix comme nu ngi koy waxee donc muy démarche bi nga xamante ne ñun tamit ci loolu lañ nekk ñi nga xam ne seen baat mënul jóg kaw te ñu bëgg a wax mënuñu wax ñoom ñooñu la ñuy waxal donc kon tey bu fekkee dañu jox opportunité pour ñu ñëw toog ci biir Walfadjri donc jàkkaarloo ak sénégalais yi donc nga invité ju nag ci benn thème boo xam ne thème bu am solo la thème boo xam ne sénégalais yépp war nañ ci jot ndax nag comme ni ma ko waxee rek souvent man je parle avec la masse mais mbir mi ñu invité tey pour ñu waxtaan si dama jàpp ne fi mu nekk nag daj na la masse moo tax ñu bëgg ci prononcé wu comme ni ñu ci invité macha allah ñu la ciy ndokkeel beneen yoon waaye nag mënuñ dugg ci waxtaan bi te présenté wuñ donc ñun ñu ngi tudd Mamadou Mboup donc nekk ci bopp association bu ñuy wax jàmm jaam ak jamono l'homme l'appelle le monde donc ñu koy diriger fii ci France donc di leen njukkal nag beneen yoon yéen waa Walfadjri lu jiitu loolu nag dañuy ñaanal kilifa gi nga xam ne moom moo ko sanc muy Sidi Lamine Niass vraiment ñu koy ñaanal fa mu nekk yal na yàlla dolli yërmande ci moom ndax nag liggéey na ci Sénégal liggéey bu rëy macha allah ba tax na ba foo dem rek ci mooy xam ci rajo ci télé rek di nga fa fekk ndaw loo xam ne moom moo ko formé wala moom moo ko tette donc loolu nag muy may boo xam ne may bu rëy la ci Sénégal ñu ciy sant yàlla bu baax vraiment di ko ndokkeel di ñaanal aussi yéen ñi nga xam ne yéen a yor ndono bi Walfadjri continuer di fonctionner ba léegi ñu gis effort yi ngeen di def ak courage bi nga xam ne moom ngeen ci àndal ñu leen di ñaanal yéen it liggéey bi yàlla barkeel ko njaboot gi nga xam ne moom la fi Sidi bàyyi tamit ak entreprise bi donc ci njiitu doomam Cheikh Niass ñu koy ziare moom aussi di ko ñaanal gudd fan di am jortu bu baax a baax ñaan yàlla mu jox ñu lu kawe jortu ci moom lu ñu gisoon ci papa ji yàlla nañ gis ci moom lu ko raw incha allah ndax nag lépp dafay doon njëriñ rek ñeel sénégalais donc Mass bu loolu weesoo question bi ñu njëkk a posé mooy lu tax boobu ba léegi déggoo ñu wax ci li nga xam ne mooy mbiru Adamo donc Adamo nag di kooku nga xam ne moo nekk ci TikTok ak Instagram wala YouTube maanaam ci réseaux sociaux yi donc di def ay prestations yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñun moom jàmm ak jamono rafetlu wuñ ko te képp kuy sénégalais rek bëgg lu baax bëgg ay valeur bëgg ay vertu xam naa ne rafetlu woo ko aussi donc ñun moom ñu ngi koy condamné fermement muy lu ñu naqari nag trop donc dañ na woon sax duñu ci wax parce que boo gisee waxuñu si comme ni ñu la ko waxee mooy ñun souvent dañuy wax ak la masse donc mais nag mbir mi dafa bëgg a jéggi dayoo ndax doo toog semaine boo xam ne yónneewuñ la ñett wala ñeenti prestation yoo xam ne Adamo moo koy def te lim ciy def yépp mun nañu wax ne dara baaxu ci rafetlu wuñ ci dara ndax nag lim ciy def mooy uñu sutura nit ñi saaga weer nit ñi vraiment toroxal leen te loolu fi mu nekk nag mu ngi bëgg a làmba mbaar donc te ñi koy seetaan aussi dañu bëri dem nañ ba xale yi ndaw yi sax dañu xam Adamo mais xamuñ ko ci loo xamante ne wax dëgg yàlla ci lu ñuy xaar nit ku baax la donc si lu ñuy xaar nit ku baax la moo tax balaa ñu koy interpeller rek dañuy dellu siwaat c'est sa beneen laaj bi nga laaj mooy danga ne mbir mi tey yow ban taxawaay nga xalaat ne jàmm jamono war na ko ci taxaw donc jàmm jamono Mass comme ni ma la ko waxee woon rek li ñuy mën a def ci mbiru Adamo rek mooy comme ni ñuy def ci yeneen sorties yi ñuy def waaw ndax lépp loo xam ne mun na jural Sénégal musiba wala Sénégalais yi musiba ñun dañuy taxaw dénoncer loolu xeex ko ba ñëpp dégguñu comme ni ñu ko waxee rek comme Walfadjri la voix des sans voix comme ni ngeen ko defee ci événement yi weesu yàggul dara fàtte xaju fi
donc ñu leen ci ndokkeel encore parce que foofu aussi indi ngeen seen partition wala ngeen ci touche bu spécial boo xamante ne wax dëgg yàlla sénégalais yëpp kontaan nañ ci yéen. donc ci tànk yooyu rek lañ taxaw ñu nit donc lépp loo xam ne daal mën na gàllankoor société bi wala mu gàllankoor li nga xamante ne moom mooy le peuple sénégalais dañuy taxaw xeex loolu. amuñ doole nag amuñ alal waaye am nañ suñu làmmiñ suñu kàddu ba buñ ko publier bu ñu waxee mu yegg fi mu war a yegg. donc mbiru Adamo nag man dama jàpp ne phénomène la boo xamante ne peut-être ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu wala ñuy jël ay prestation di ko publier vraiment di ko siiwal dañoo xamul li nga xam ne moom moo nekk ci siiwal mbon. dañoo xamul lu nekk ci siiwal mbon parce que Mass dafa am loo xam ne foog nit ñi xam ko. gis nga lu bon ki koy def ak ki koy nettali ak ku koy siiwal ak kiy dimbali ki koy def ñoom ñoo yem képp. ki ko siiwal sax man ragal naa ne moo ci ëpp part de responsabilité parce que dina jël mbon mi yóbbu ko foo xamante ne ñeneen dinañ ci jot ba jëfee lu bon loolu fekk ameewul lu dul ci coobare moom mi nga xam ne moom moo ko jël publier ko. kon ñooñu nga xam ne ñoom ñooy publier lii nga xamante ne moom mooy prestation yi Adamo di def di xawi sutura nit ñi di toroxal nit ñi vraiment di tudd li nga xamante ne mooy seeni mbon nañ xam ne ñoom it responsabilité biñ ci gàddu sax moo raw bi ci Adamo gàddu. donc li may ñaan sénégalais rek mooy fokk aussi ñu delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy sutura. gis nga àdduna bi ba muy àdduna ba léegi ci sutura rek lay wéy. doomu aadama yàlla moo ko bind ci matati. doomu aadama mooy koo xamante ne yàlla da ko bind ba pare ne ko dee ma tooñ di ma baalu ma lay baal. yàlla sax yemul foofu nee na bu ñu toogee fan lëmb kenn tooñu ko ci kaw suuf mu jële ñu fi ñun ñépp indi fi yeneen jaam yoo xam ne dañ koy tooñ di ko baalu mu leen di baal. yàlla lu muy xamle foofu rek mooy ñun nañ xam ne foog ñuy tooñante foog ñuy juum foog ñuy wàcc yoon bi waaye nag gannaaw ga nag foog ñu suturaalante ndax nag yàlla ci boppam moo ne jaam bi dina nekk ci àdduna mu ne di ma moy di wàcc yoon yàlla ci boppam mu ne ma koy suturaal di ko suturaal ba mu dee. ñun si suñu gàtt xel ñu jàpp ne kooku ak tooñ bi mu tooñ boromam ak moy bi mu ko moy yépp comme yàlla suturaal na ko ba mu dee da koy jël yóbbu ko safara. yàlla yemul foofu ci yërmandeem mu ne ma koy suturaal di ko suturaal ba dugal ko àjjana. moom yàlla moomu nag nga xam ne moom mooy juge bu mag bi moo bind ñépp moom ñépp mooy dogal lu ko neex te mooy xool lu ko neex ci ku ko neex mu def ko. sëgëm yàlla moom moo mun a am sutura boobu ci jaamam yi nga xam ne daf leen bind ba pare ne laxat karam naa bani aadama. kon sàkkaa ñun ñi nga xamante ne duñu dara dañ fi nekk rek de passage ci dund bi nga xam ne dund bu gàtt la yàggul dara mooy yàlla xaju fi ndax xëy na doo am temps boo ko baaloo. uñu sutura jàmbur tamit xaju fi ndax nag yàlla moom temps bi lu mu gàtt ci yow bu dee 1 minute moom mun na nekk ci moom ay milliards de jours ay milliards d'années. kon bu fekkoon ne ku wàcc yoon rek yàlla weer la ku def loo xam ne warloo ko def yàlla weer la kon je pense que kenn du xëy xool sa morom. Adamo nag li muy def nii donc ñu bëri nag ñu ngi may interpeller naan ma pourquoi li muy def dara fekk ko ci te dara dalu ko. man dama leen ne dara fekk na ko ci dara dal na ko parce que ci li ma dégg Adamo kenn la koo xam ne da doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn loo xam ne da doon tagg sëñ Babacar Sy bëgg sëñ Babacar Sy ba récemment maa ngi dégg ci benn intervenant kenn mu koy ñaan di ko jéggalu di ko kii ci barke Serigne Babacar Sy bi nga xamante ne moom la bëgg ci barke yonent bi nga xam ne moom moo la bëgg. man nag parfois sénégalais yi dañ may def reetaan parce que nag gis nga nit dafa am foo xam ne buñ fa tollee nit dañ koy wax dëgg. Adamo dañ ko war a wax ne ko lii ngay def nii na nga ko ba lii ngay def nii na nga ko ba du koo xamante ne dañ koy ñaan ñun de duñ ko ñaan ñun moom duñ ñaan keneen ku dul yàlla te yàlla mi nga xam ne nag moom jaama mi bind leen ba pare suturaal ñu ngi koy ñaan kii nga xam ne moom mooy Adamo lii mu nekkee nii yàlla na ko ci jëlee dugal ko ci leneen yàlla na ko wëññi parce que lii muy def nii foog naa ne ku am mbokk doo ko def ku déggal say mbokk nag waroo ko def. beneen yoon yaa ngi may laaj aussi nga ne ban conseil laa koy jox gis nga Mass
gis nga àdduna dafa am ñett ñoo xam ne man duma leen conseiller. mooy ki nga xamante ne buggul ku ko waxal, ki nga xamal ne boo ko waxalee du dégg, ki nga xamante ne bu déggee tamit du ko jëfee. ñooñu boo leen di conseiller da ngay yàq seen wax. Adamo nag lenn rek moo mën a am, mooy moom mooy dem ba yedd boppam xam ne lii muy def du yoon, ragal yàlla dugg ko, mu wuññeeku xoolaat boppam, wala mu daw ba mbëkk miir bi ba laal koo xam ne waru ko woon laal. donc maa ngi leen koy waxaat une fois, du nit ku nekk ñu weer, du nit ku nekk ñu laal, du nit ku nekk ñu wax ci moom. Adamo nag dara li ko dal mooy nañ ko ñaanal, parce que lii ku mu dal nga doon tagg yonent bi jógee ci loolu di nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ay ndey, di tudd awra nit ñi, di wane awra nit ñi, di toroxal ay mag ba seeni njaboot di génn di la saraxu di la ñaan, nga jël loolu nga def ko force, def ko succès. parce que lu bon képp koo xam ne jël nga ko def ko métier, lu bon képp koo xam ne jël nga ko def ko force di ko utiliser contre jaamu yàlla yi, yàlla nga xam ne jaamam yi da leen bind ba pare teral leen, rawatina jigéen, nga leen di toroxal, mu leen di jaral ñu jël seeni téléphone, seen njaboot di génn di jooy en live, nga foog ne loolu succès la, nga foog ne loolu ndam la. man de awma dara lu ma koy wax, dama koy bàyyee conscience tranquille am, dama koy bàyyee xelam. li ma mën daal mooy ñaanal ko yàlla wëññi ko, parce que li ko dal seddut, lii ko dal nii seddut. balaa mu doon xam ne lii ko dal seddut rek mu nekkoon ci sukuraat tey. balaa mu doon xam ne lii ko dal seddut rek lii muy def ñu defoon ko ku ko jege lool, wala ñu defoon ko ñu ko jege lool, su boobaa si lay xam ne li muy def nii tegu ko ci yoon, du dëgg te du yoon. sénégalais yi nag laa bëgg encore une fois, man damay jox sénégalais yi rendez-vous, mooy rendez-vous boo xamante ne àdduna yépp joxante nañ ko. mooy rendez-vous jub, mooy rendez-vous di bëgg lu baax di ko xeñtu te di ko def, mooy rendez-vous bëggante di suturalante fonkante. gis nga àdduna bi fi ñu toll nii ak réseaux sociaux yi ak yi xew ci internet yépp, képp koo xam ne pare woo pour baax, man nii leen di wax nag attention, maa gën a dëng ñépp, waaye nag maa ngi xeñtu njub, maa ngi xeñtu mbaax, maa ngi koy jublu, te ñu ngi ñaan yàlla mu baaxal ñu ñun ñëpp. képp koo xam ne nag fi mu toll nii pare woo pour baax, pare woo pour jub, pare pour def lu baax, pare woo pour wax ko, pare woo pour ànd ñi ngay seet ñi ngay àndal ci lu baax, na nga xam ne bés bu ñu eggee ci fi ñu jëm ci rendez-vous, na nga xam ne doo fa am place. te nit nag fépp foo xam ne amoo fa place, bu ñu jëlee place yi ci suuf ngay toog, te ñun ñëpp yàlla nañ yàlla bu nit ñi jëlee place ñu jël place incha allah. di nuyu sénégalais yëpp, di ziare ñëpp encore sama sœur yi, ngeen gën a góorgóorlu ñi ngeen di utiliser seen téléphone yi, ñi ngeen di jëflanteel, xam nga bu ngeen mënee fegu ngeen téye seen bopp, ngeen téye seen bopp. ndax nag fi mu toll àdduna toll na foo xam ne góor ñi xamatuñ valeuru jigéen, waaye yéen it yéen a war a delluwaat seen place, jafeel seen lépp, su ko defee góor ñi dinañ leen delloo seen gëdd. ndax nag bu ngeen baaxee société bu baax, waaye bu ngeen yàqoo kenn xamul fu société bi baaxee. maas foog naa ne li nga xam ne mooy mbiru Adamo, man lu rek laa am lu ma ciy wax, duma ci sori, parce que nag duma yàlla duma yonent, amuñ dara lu ñuy dise di la wan ne rek naqarul nañ ko. ñi nga xam ne ñooy publier ay mbiram yi tamit ñu bàyyi di ko publier, ak yeneen mbir yoo xam ne ay mbir yu bon la yu mel noonu. donc Sénégal loolu la soxla, ndax nag lii nag gàccale ci Sénégal. état bi nag war na ci jël ay dispositions, donc parce que ni mu def ba Assane Diouf dellu si Sénégal, ni mu def tey ba Tunkara nekk ci loxo yoon ci États-Unis, ki nga xam ne moom mooy toroxal sénégalais yi, di ko wane ci réseaux sociaux yi, di uñu sutura sénégalais yi, te sénégalais yi loolu rek lañ am, suñu ay valeur rek lañ am. donc tey bu ñu bëggoon mu dakkal lii muy dakkal, dina ko dakkal. ndax dégg naa ko bi ñu jàppee Tunkara mu ne moom dootul wax ci mbiri Macky Sall, parce que nag bëggul ko tëj. kon nag nga xam ne le peuple sénégalais, jigéen ñii muy toroxal ñoo ëpp Macky Sall doole fuuf. waaw te ñi mu ko jot a def ak ñi mu koy waaj a def ak ku mu ko def, yéen ñépp na ngeen boole, bu ngeen ko porter plainte yóbbu ko ci kanamu procureur fépp fu mu nekk ci àdduna bi, dinañ ko jëli wala mu arrêté li muy def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maas waxtaan bi mu ngi noonu, maa ngi leen di ziare. dama bëggoon mu gën a gàtt sax, mais boo duggee ci waxtaan bi da ngay excité ba doo xam sax foppooy taxaw. donc di la nuyu encore une fois, di la remercier ci occasion bi nga ñu jox opportunité bi ñu toog wax ak sénégalais ci li nga xamante ne moom mooy télévision Walfadjri, la voix des sans voix. ñu leen di encourager une fois rek, di leen di ñaanal ak yeneen télé ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Sen TV, suñu frère Bougane Gueye Dany. gis nañ ne yéen ñëpp yéen a àndoon ci xeex bi, mu am ci taxawaay bu rafet, moom aussi ñu ngi profito di ko nuyu de passage. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.